mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn waay bu neex moo ko fi daal di indi waaye nag bala maa ñëw ci histoire bi rek ma leen di fàttali histoire trahison histoire ku ñu beddi wala histoire koo xam ne daal def nañ ko lu méttee métti ci àddina ba yàgg nag mu ñu daal di réccu lañ ko defee woon ndax nag dem nañu ba xam ne dañoo juum ci wàllam yooyu yëpp ay histoire yu intéressant la may sàkku nag mbokku internet di képp ku ci am rek nga daal di koy indi partager expérience boobu ak internet di nga xam ne saa su ne ñu ngi taxaw di commentaire ci seeni histoire ak it di leen ci jox ay xalaat ak solution tey nag histoire bi ma indi waaju neex la waaju non seulement tuddee na ma beneen tur naan ma Ramatoulaye waaye teg ci naan ma Ramatoulaye sama kaa bi faaw nga jóg ci amul problème incha allah dinaa ko partager ak mbokku internet yi nag daal di lay jox li nga xamante ne moo di xalaat nga daal di xool nag nan ngay def ba génn ci situation bi nga xam ne tey moom nga indi nag pour partager ko ak mbokku internet yi nee na moom yàlla dafa def dafa am benn copine boo xamante ne ñoom ñaar ñu ngi doon génn nee na nag bi nga xamante ne ñoom ñaar commencé nañu seen relation di génn wax dëgg fa yàlla génn bu neex boo xamante ne amul a benn jafe-jafe bu ñu waree gisante ñoom ñaar ñu gisante bu ñu waree déggante bu ñu waree toog waxtaan weccooy xalaat ñu def ko nee na daal relation boo xamante ne mënu cee wax am na benn inconvénient nee na ñu dëkkee noonu ba yàlla naka daal di dogal moom dafa amoon ab benn xaritam boo xamante ne dafa yor robinet maanaam yor robinet mbedd di ko gérer nee na nag temps en temps bu bëggee dem waxtaani day dem ci xaritam boobu di fa waxtaani pour juste changer air ndax nag ku ne xam ne kenn ku ne am na fooy dem di fa waxtaanee pour mën a génn mën a firi tuuti xàppi bala ngaa toog sa yow kese sa kër di wéet wala du genre nee na nag muy faral di fréquenter robinet boobu kooku yor robinet bi mooy xaritam temps en temps bu amul lenn lu mu def ca këram day dem ci robinet ba toog fa di waxtaan nee na mu dëkkee noonu mu fay tase nag ak ay jigéen yoo xamante ne dañuy ñëw ci robinet bi di root nee na nag ni mu fay faral di demee ba benn jour rek benn driyanke boo xamante ne macha allah daal di nay ñëw ci robinet bi di root bi ko driyanke bi ñëwee ci robinet bi di root daal di ko fay fekk mais nee na moom gis na driyanke bi mais musul xalaat ne moom driyanke bi bàyyi na ko xel waaye ndekete yoo driyanke bi ba mu ko fa fekkee ba suñu jooni yàlla tey da ko fa bàyyi xel maanaam daal prêter ko attention de près ba pare moom xamu ci dara driyanke bi nag tëbul tëb daal di wax ne bàyyi na ko xel nee na moom daal amu ci woon lu ko leer jàppoon na daal depuis premier jour biñ fa tasee à temps en temps aussi ñu tase fa des fois mu dem fa ba ñëw driyanke bi du root si yenn saa yi mu ñëw toog tuuti rek driyanke bi ñëw root si nee na nag moom da koo xàmmi rek xam nga des fois nit moom am na nu ko yàlla di bindee ci jëmm moom day neex a ràññee maanaam bu taxawee si mbooloo moom sax la ñuy njëkk a ràññee nee na looloo waral sax mu ràññee ko waaye musul prêter attention ci moom wala yaakaar ne ñoom ñaar dara dina mës a xew seen diggante mais par contre ndekete driyanke bi moom premier jour ba mu ko gisee la xelam nekk ci moom waa ji ma ne ko ca cey sama gaay yi ñu naan kafe nee na nag driyanke bi boolewu ci wax xam naa toog a toog ba benn jour daa di wéet ak ki nga xamante ne moo di borom robinet bi daa di koy laaj sa xarit bi ma fiy fekk temps en temps ngeen di toog di waxtaan fan la dëkk nee na borom robinet bi tamit taw laaju ko xalaat laaju ko dara échangé na ak driyanke bi daal ba driyanke bi daal di koy avouer sentiment yi mu am ci moom xale bu góor bi nee na borom robinet bi daal di yëkkati numéro téléphone am daal di koy jox driyanke bi nee na nag benn jour mu ñëwaat comme d'habitude ñi wàcc liggéeyam ne xaaral ma dem waxtaani ci sama waaja ca borom robinet ba nee na mu dem bi mu demee mook waaji ñuy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg nee na waaji ne ko yow de am na benn driyanke bu fii ñëw nii ak nii la mel daal di koy tettal nee na mu daal ne waa driyanke boobu daa mel ni bàyyi naa ko xel kay waa dama ko fii gis sa temps en temps nee na borom robinet bi daal ne ko moom de nee na depuis premier jour bi mu la gisee ci robinet bi ba tey dafa am ci yow ak cofeel wax na ma daal ay sentiment wam ci yow ba tax na man tamit jox naa ko sa numéro téléphone nee na nag mu ne borom robinet bi yow bala ngaa joxe numéro téléphone nit doo ko laaj avion lu tax nga jékki-jékki joxe sama numéro mais nag comme borom robinet bi aussi gaañ nam la munu ci dara nee na kooku ne ko man daal sama gaañ nga nee na ma danga kaa neex dafa am ci yow cofeel yëkkati naa sa numéro daal dinaa ko koy jox nee na moom it waxul dara mu bàyyi noonu mu sedd mu waxtaan ba heure waxtaanam jeex mu dem ñibbi
nee na mu toog ak quelques jours n'empêche que nag mi ngi continuer di génn ko copinam bi nga xamante ne ñoom ñaar ay yàgg nañu comment di génn bu neex. nee na benn jour nag diriyànke bi xëy un bon jour daal di koy envoyé vocal WhatsApp bi mu ko envoyé vocal WhatsApp daal di koy avouer directement ay sentiment wam ba it xamal ko ne depuis premier jour bi ma la fekkee ci robinet boobu ba tey sama xel dafa nekk ci yow ma amoon lu yàgg envie waxtaan ak yow sa xarit bi sax moo ma jox sa numéro expliquer ko tous les détails. nee na moom tamit mu daal di échanger ak diriyànke bi comme ni ngeen di xamee rek am na góor ñoo xam ne ñoom jamais ñu daal di delloo avance ñoom même bu fekkee ne am na koo xamante ne bëgg nañ ko nekk ak moom bu ñu amee feneen fu ñuy raasaatu dañ fay jéem a raasaatu loolu natiiru góor ñi la kenn mënu si dara boo leen di bëgg danga leen koy bëggaale boo leen di bañ danga leen koy bañaale c'est très rare ngay gis góor boo xamante ne bu ko jigéen defee ay avance dina jéem a rasu pour xamal ne ko damaa am soxna wala dafa am ku may bëgganteel te dama ko respecté bëgguma koo trahir c'est très rare ñi ciy delloo avance daal mun nañ leen a wàññi. nee na moom tamit wax dëgg fa yàlla comme góor ñëpp rek moom it delloowul avance bi ko ndaw si avoué ay sentiment wam mu daal di accepteel ndaw si mais nee na au début bi muy accepteel ndaw si musul woon ne xalaat ne ndekete ndaw si dafa am jëkkër mais ndaw si tamit genre jigéen la boo xamante ne malgré am na jëkkër mais parfois moom it day raasaatu ci xale yu góor yi. nee na mu accepteel ndaw si commencé di génn ak moom en même temps di génn ak copinam bi nga xamante ne wax na leen ca njalbeen gi ñoom ñaar yàgg nañu am nañu relation bu yàgg te neex. nee na nag bi muy génn ak ndaw si di génn ak copine bi mu boole leen ñoom ñaar ñëpp temps en temps mu nekk ak copinam bu njëkk bi temps en temps mu nekk ak diriyànke bi dëkkee noonu ba benn jour mbokku internautes yi nee na muy waxtaan ak ki nga xamante ne moo di copinam bi. nee na bi muy waxtaan ak copinam bi rek nee na copinam bi ne ko pourtant yow robinet bi ngay fréquenté sama yaay de parfois dafay ñëw di fa root si ndax des fois sama yaay dama koy laajte foo demoon mu ne ma dama rooti woon robinet diw te yow nee nga ma robinet boobu ngay faral di fréquenté. nee na nag bi ko copine bi waxee loolu rek xel mi nag daa di ñaaw ndax nee na copinam bi ba mu avant mu koy wax loolu bàyyiwu ko woon xel mais bi ko copinam bi ne sama yaay parfois day roos ci robinet bi ngay fréquenté nee na ci la xoolaat copine bi xoolaat xelam ñëw ci diriyànke bi ni mu mel mu xam ne ñaar ñi am nañu tuuti tere. nee na nag xel mi daal di ñaaw mais ci saa si mënul woon a réagir il a fallu que mu jouer le jeu daan ne copine bi xam naa sûrement kon maa ngi koy gis mais xaw ma ko mais xel mi nee na commencé naa njortu benn affaire. nee na nag ci la bàyyee ba ñibbi xel mi di togg daan ne man sama copine bi nee na yaayam day root si ci robinet bi beneen bi mu ko waxee laa bàyyi xel ne ñoom ñaar am nañu tuuti tere est-ce que man mi nekkuma di def boole yaay ak doom nee na xel mi daal commencé di jiixi jaaxa loolu. ma ne ko ca kaawteef ñu naan kafe. nee na nag bi xel mi di jiixi jaaxa loolu mu ne werante xuuxaan daal tekki tubay comme sama xel mi ngi jiixi jaaxa mun na am tamit dañoo am tere rek mais bokkuñu dara mais dans tous les cas dinaa jéem a vérifier ma xool ndax nag diriyànke boobu may génnal di làqatu ak sama copine bi amuñu lu ñu bokk. nee na nag mu bàyyi ba benn jour ba nga xam ne copine bi fàtte na sax ne waxoon na ko yaayam day root si ci robinet nee na benn jour muy kaf ak copine bi di ko tooñ naan ko yow mosoo maa présenté sa yaay leer na ma ne sa yaay moo la dàq moo tax nangu woo ma koo présenté sa yaay nu mu mel ma xool ko yéen ñaar kan moo gën a rafet nee na noonu daal la naxee copine bi jour boobu. nee na nag copine bi ree ko ba mu yàgg ne ko waa baax na xaaral ma daal di yëkkati sama photo yaay daal di la koy envoyé. nee na nag fi mu toogee noonu di xaar photo yaayu copine bi rek copine bi jékki-jékki rek envoyé ko photo yaayam. nee na mu xool rek muy diriyànke bi nga xamante ne moom lay génnal di ko làkk copinam bi. nee na jour boobu tiitaange gi mu tiit am na commencement waaye amul fin message photo bi da koo fekkoon mu tëdd waaye nee na dafa ne bëreet jóg toog xool photo bi ba mu yàgg nag daa di waaru ci yàlla ne man daal nan laay def ba génn ci situation bi ndax nag maa ngi am copine di génn ak moom ndekete yoo daje na ak yaayam aussi di génn ak moom. mu ne loolu nag mu daat ci jàngatee nit ki boo nekkee moom ak relation li war mooy mu dee war na la présenter ay membre de famille ndax nag lii mooy daal di indi erreur yi nga xam ne mooy am. nee na nag wax dëgg fa yàlla mu tiit xam ne moom ndekete yaayu copinam la taseel ca robinet ba commencé di génn ak moom bay sekk ak moom ay relation sexuelle.
nee na nag yàlla nattu ko bi ko yàlla nattoo ba mu dem ba découvrir ko encore léegi nag nee na mu daal di jaaxle nan lay def ba daal di débarrassé wu ci kenn ci ñoom daal di continuer ak kenn ci ñoom bàyyi kenn ki nee na nag le problème bi mooy ci yoon yaayu copine bi la waroon a bàyyi ndax mu copinam bi yàgg na waaye nee na nag ku ne xam na ne seytaane dafa bëri doole dafa dem a dem daal ba mel ni cofeelam ci yaayu copine bi la nekk ndax nee na wax dëgg fa yàlla yaayu copine bi lim ko tàmmal ba pare nekk driyanke bu fees dell ba pare naka tàmmal ko yu neex a neex dem na ba fi mu ne nii xel mi day jiixi jaaxa bàyyi copine bi continuer ak yaayu copine bi ndax naka mënul nekk ak yaay ak doom te nee na dans les normes ki mu waroon a continuer nekk ak moom mooy copine bi ndax nag kooku déjà mooy moroomam te it kooku la entamé loon relation bu yàgg ñoom ñaar ñuy génn bu neex ba dara amu ci problème waaye nag wax dëgg fa yàlla fi muy gën a sentiree boppam fi muy gën a yëgee boppam fi muy gën a sentiree plaisir bu tax ñuy wax plaisir nee na yaayu copine bi la koy sentiral ba tax na nag pour mu bàyyi yaayu copine bi léegi c'est tout un problème te it xamul nan lay def rek ba wax copine bi seen relation na fi daal di yem nee na nag benn jour aussi yàlla daal di koy nattu fi mu toogee di calculer nan lay def ba génn ci situation bi arrêté relation bi ak copinam bi mais day difficile ci moom nee na benn jour copine bi woo ko benn subateel ne ko dama bëgg ay 14 heures man ak yow ñu am fu ñu daje nee na mu d'accord ak copine bi coupé nee na même pas 1 heure de temps yaay copine bi aussi woo ko jox ko rendez-vous 17 heures pour ñoom ñaar aussi ñu daal di tase nee na jour boobu dafa mujjee dem nekk copine bi vers à 14 heures ba nga xam ne pare na ak copine bi mu daal di koy bàyyi dem 17 heures yaayu copine bi rappelé ko rendez-vous bi encore mu demaata ci yaayu copine bi nekk ak moom mais nee na nag wax dëgg fa yàlla instant bi tiit na torop tiit gi mu tiit mooy boole gim leen boole te loolu du yoon beneen bi mooy ki mu war a bàyyi kooku la cofeelam instant bi gën a nekk ci moom maanaam ci yaayu copine bi la gën a sentir plaisir te kooku la waroon a bàyyi continuer ak copinam bi copine bi nag bëgg na koo bàyyi waaye nan lay def ba bàyyi ko ndax day mel ni xeetu trahison te ñoom ñaar dañoo yàgg nee na beneen inconvénient bi ci am nag mooy ñoom ñëpp presque ñoo bokk koñ ndax copine bi mi ngi dëkk à côté yaayam aussi mi ngi dëkk à côté moom tamit mi ngi dëkk à côté maanaam ñoom ñett ñëpp ci benn koñ la ñu dëkk kanta yaayu copine bi aussi am na jëkkër mais ci moom daal la gën a sentir plaisir ba tax na instant bi pour mu bàyyi yaayu copine bi bàyyi copine bi moo gën a yomb ci moom pour mu bàyyi yaay ji mbokku internet di nag mu ne li muy dund xam na ne jaaduwul teguwul fenn waaye parfois nit mooy tollu situation boo xam ne doo xam nan ngay def dangay daal di jaaxle nekk ci ay njàkkare ba xam nooy def nee na nag muy poser benn question boo xamante ne ndax moom dafa war a continuer comme bàyyi copine bi tamit am na ci kersa ndax nag day mel ni genre trahison ndax mu continuer kon nekk ak ñoom ñaar ñëpp en cassette maanaam kenn ci ñoom du xam ne mi ngi nekk ak sa moroom wala aussi dafa war a bàyyi jéngu daal di bàyyi copine bi continuer ak yaayam xale bu góor bi nag question bu mu posé question bu doy waar la parce que yow mënoo bëgg a continuer ak jabaru jàmbur te nga am copine boo xamante ne moom elle est libre amul jëkkër amul dara yéen ñaar ngeen di génn soi-disant que parce que yaayam ci ngay gën a sentir plaisir yi jabaru jàmbur yaayu jàmbur yow tamit nga bëgg a nekk ak ñaar yëpp may wax nga naan nañ la wax ndax dangaa war a continuer nekk ak ñaar yëpp sëñ bi loolu gëw ma ne kenn dina la ko wax beneen bi aussi daal mbokku internet yi muy sàkku ci yéen ñi nga xamante ne da ngeen di bàyyi xel émission nettali pour daal ngeen wax ko ban décision lay daal di jël ci lii ndax nag moom nee na actuellement nii bàyyi ki nga xamante ne moo di copine bi moo gën a yomb ci moom bàyyi yaayu copine bi ma ne ko ca cey Sénégal ma ne ko ca cey mbokk internet di nag muy sàkku ci yéen xalaat ak gis-gis nan daal ngeen di def ba génneel ko ci situation yi ndax moom nee na pare na pour bàyyi copine bi pour génn ak yaayu copine bi ndax nee na yaayu copine bi la gën a sentir boppam mais son problème mooy aussi nan lay def ba bàyyi copine bi ndax day nekk xeetu trahison bu doy waar man nag li ma ciy teg rek mooy waa ji dane booy génn ak nit présenté ko ay membre de famille pour mu xam ma ne la góor ñi yéen suñ leen présenté nit ne leen kii sama lii la sax teewul bu ngeen ko bëggee doxaan di ngeen ko doxaan loolu moom ci seen nature la bokk xëy na xale bu jigéen bi dafa doon xaar
ba ngeen toll ci phase sëy mu doog laa présenté yaayam parce que am na ñoo xamante ne seen philosophie mooy du ma jël sama copain di ko yóbbul sama yaay tànk waxul waxi takk am na ñoo xam ne noonu la ñuy waxee parce que dañuy rus yóbbul ko seen yaay relation boobu yàqu ñu jëlaat keneen présenté waat ko seen yaay relation boobu yàqu bu yàggee day soof danga naan naa bàyyi rek ba am koo xam ne moom wax dëgg fa yàlla jël na yëfi au sérieux pare na pour def fullaak fayda nga xam ne su ma ko yóbbulee sama yaay rek après fullaak fayda moo ci topp am na ñoo xam ne philosophie boobu lañ am léegi nag dañuy génn nit sans autant ñu présenté ko yaayam bàyyi noonu ci biir ba nit ki dëggal boppam nag ñu koy doog a dem présenté ay waajuram am na ñoo xam ne noonu la ñuy gisee mais nag même xale yu góor ñi ñenn ñi du ñëpp nag ñi ma ko sañ a wax sama génération bi nga xamante ne sañ naa leen a sànni xeer yéen moom ngeen xam ne kii yaayu nit laak tànta yi nit la ak bàjjenu nit la cousinu nit la wala jarbaatu nit la doxaan ko ak naan ci ndox mi ngeen yemale maanaam daal dara safatu leen ci Sénégal nag nekk réew moo xamante ne maanaam kenn xàmmeetul lan moo xew ci réew mi parce que nag bu ñu demee tey ba góor di posé wu la question ndax dafa war a continuer ak ñaar ñëpp entre yaay ak doom vraiment loolu salte na ba fu salte yem déjà génn nga ak ndaw si sans autant nga xam ne yaayam la d'accord loolu mun nañ ne jàpp ne da ngeen a infidèle toujours infidélité moo leen di dugg ci ay bagage mais na ko jour bi nga découvrir ne yaayu xale bu jigéen bi la jour boobu nga waroon a xeex ak sa bakkan nga bàyyi yaayu xale bu jigéen bi te nga continuer ak xale bu jigéen bi te nga xam ne moom mooy sa sens parce que nag moom au moins amul jëkkër te elle est libre yéen ñaar mun ngeen a génn mun ngeen a dem sax ba marié mais kanta yaayu xale bu jigéen bi non seulement jabaru jàmbur la non seulement doomam sa copine la léegi ngay sekk ak doom ji cukkum njaay di sekk ak yaay ji cukkum njaay ba pare ngay laaj ndax dañ naan la nga continuer moom ak déet am na yoo xam ne nag boo koy def yow sa wàllu bopp boo taxawee ci seetu tu te poses la question est-ce que tu es fier de toi nit ki yow sa wàllu bopp war ngaa taxaw nga xam ne li ngay def ndax rafet na wala rafetul en tout cas lu si mënti nekk dinaa la bàyyi ak mbokku internet di ñu jox la ci ay xalaat ak solution mais nag sëñ bi nga baal ma yenn nii nag topp sa bakkan la nit moom doo topp sa bakkan di def lu la neex naan ma bàyyi kii moo gën a yomb parce que li nga choisir yaayu xale bu jigéen bi moo la sonal mais boo choisiroon xale bu jigéen bi heure bi bàyyi nga kee bu yàgg te kooku nag moom nga war a bàyyi ndax non seulement jabaru jàmbur la mais en même temps doomam nga génnal génn bu neex laataa ngay xamante que moom ak ci robinet ba te nag bomb la boo xam ne bu explosé tama dina la ëppi buum ndax nag am na ñoo xam ne moom lu ñuy dëng bugguñu bokk ak seen doom góor loolu bëgguñu ko am na ñoo xam ne aussi lu ñuy dëng bugguñu seen yaay nga bokk ko ak ñoom loolu moom bis bu explosé mun na la jural ay conséquences li ci des nag ma bàyyi kooku mbokku internet di ñu daal di lay jox conseil waaye sëñ bi daal neex daal la def ay ca mi ngi noonu comme ni nga ma ko waxee Ramatulaay sama kaa bi jógal naa la ci wax naa ko internet di li ci des nag mooy nga bàyyi xel commentaire yi la internet di jox te it nga góorgóorlu ba nga xam ne kii di yaayu xale bu jigéen bi noo ko bàyyee nga bàyyi ko parce que naka jabaru jàmbur la jàpp jabaru jàmbur nag naan ci laa gën a sentir plaisir buñ ko defoon sa jabar du la neex ay ca mi ngi noonu di la jaajëfal bu baax a baax quand même ci partager bi nga partager sa émission li may wax rek maanaam nit ki moom même bu fekkee moom moo juum wala moo nekkul tamit ci li muy def ci yoon malgré nangu naa indi émission wam partagé ko ak mbokku internet di rek loolu dañ ko ci daal di remercier parce que nag su ko neexoon moom histoire am du ko partagé ba nit ñi di ko ci jox xalaat wala ba ñenn ñi sax di ko ci wax lu ko neexul kon naka donc lu mu metti aussi dañ koy daal di remercier rek ci partagé bi ak joxe expérience yi pour tamit ëllëg xale yu góor yi moytu bu baax a baax yenn diriyanke yi dañuy am ay doom yu tolloo ak ñoom léegi nag ñoom du ñu nekk xale du ñu nekk mag parce que dañuy teel a am doom parfois mun nga tase ñoom di leen doxaan fekk seen doom aussi boo ko gisoon doxaan ko tellement que dañuy tolloo ba bu ñu àndee sax danga naan ay mag ak rakk la moo tax nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax boo amee copine boo xam ne jeune la yaayam aussi mun na nekk jeune soo taseeg yenn drianke yi defal très attention ndax nag mun na nekk yaayu copine bi te it mun na la jural tey li nga xamante ne moo dal xale bu góor bi ndax nag seytaane moom dafa bëri doole seytaane fu la arrangé wul rek foofu la lay xiirtal gis ngeen fi mu ko xiirtal mooy yaayu copine bi te yaayu copine bi arrangé wu ko waaye fa la ko seytaane xiirtal ba mu naan bàyyi copine bi moo gën a yomb bàyyi yaay ji ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission nettali bu ngeen amee lu ngeen ko ci xelal ngeen xelal ko ci waaye ñi nga xam ne tamit saa su ne ñu ngi seetaan ak di commentaire ma leen di jaajëfal bu baax a baax jaajëfal ñu nekkee bitim réew ku ci mel ni Absa Diop El Hadj Thiam nuyu ki nga xam ne moo di Cheikh Thiam nuyu Cheikh Cissé fële ca Belgique waaye nuyu Ismaïla Fall avocat
Fam nuyu ñoom Fatou Kiné Faye ñoom bu ndaw bee et ñoom Noura Sène ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa xel émission nettali ak ñi naan ma Fatou damay seetaan émission nettali saa su ne incha allah rabbi dinaa relever ay seeni ay tur di leen nuyu bu baax a baax am naa mbégte ci yéen ak contentement saa su ne rek ngeen di conseiller ñi nga xam ne dañ fiy indi seeni histoire ngeen leen di jox xel ak xalaat maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax waaye waajooju sant ndiir te chaque fois mu ne moom a soxna la bëgg yàlla baax na internet di maa ngi wax rek képp ku bëgg jëkkër te nga pare pour sëy wax dëgg fa yàlla postulé wul ñu daal di lay may waajooju sant ndiir ndax nag moom commentaire am yépp soxna Faatu soxna laa bëgg bu ko defee ñu daal di am soxna yàlla na la ko yàlla yombalal ci kàttanam ak mbaaxam boole laa ko soxna su am jom soxna soo xam ne doo ko regretter incha allah ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi feggoo ak Debbo nuy bu baax a baax le DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaal leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café